labbe la xawma waaw daf ni contrôle muuru kon waxul muuru bi waaw mais dafa am lu Ousmane Sonko wax grand théâtre ne man damay topp sunna Seydina Muhammad maanaam pratique ku Seydina Muhammad laay topp wax jooja moo dérangé tontu yooyu soog a ñëw mais tontu wu ñu muuru parce que mënuloo am ñuy muuru ba pare nit ki diineem sant ko muuru nga saaga diineem mooy li nga wax nga tontu ko ci ba tontu ko ci lu dépassé tontuwul muuru daf ni lu mu wax ci texte bi. daf ne carrément ñun. chrétien yàgg naa xam muraay. waaw ñun seen diine dafa ne ñoom l'église n'a jamais attends xaaral ma ñëw texte bi dafa bari. c'est en gras. balaa ngay ñëw foofu. waaw ma eggale. l'école privée catholique xam nga yii ñu doon def nii prime yi ñu doon jox xale yi gën a naata xale yi gën a am xereñ ci njàng. waaw li Diomaye doon def bërki dem nuñ ko tuddee. dañ leen doon concours général. grand prix yi mu doon jox général waaw. dañu wax président Ousmane Sonko président Sonko xam nga lu mu leen wax. daf ni leen man mënuma gëm ñuy jox grand prix ñenn ñi nga xamante ni def nañ seen wàccuwaay ci njàngum nasaraan. ba pare ñi fi mokkal alquran ak di jële ay prix bitim réew ñu xañ leen ko loolu duma ca dem la Ousmane waxoon. loolu nit ñi bàyyiwuñ ci xel. ok xam nga lu waral ca ngoon nga Ousmane recevoir ñenn ñi nga xamante ne ay xufaal lañ. looloo ko indi. ah ci même jour bi ci même jour bi le recevoir ñeneen ñoo xamante ni bokkut ak information de taille. ñun waa Modap ca la ñuy invité. Cheikh Omar Bamba Diop teew fa. kon wax ji du waxu muuru xam nañ ni am na luy ñëw loo xamante ni du yàlla moo ko indi mu jaddit ji ñuy wax ak di ko kii ñoom ñu ngi liir li ñuy wax ñu ngi commentaire li ñuy wax mais du problème mu muuraay. mais nag nañuy corriger seen wax nañuy jubal seen wax di ko teg ci yoon lii dong la leneen luñ ci commentaire amu ci. campagne booba ñu defoon yàlla ne leen campagne bii ngeen di def di yàq Ousmane Sonko man yàlla Ousmane Sonko laa tànn ku mu joxoñ moom laay tànn teg ko. mais heureusement waxut ci turu église bi. daa am lu la échappé. ah dafa am lu la échappé. waaw. xam nga gis nga ci campagne bi. dafa am ñu jóg. ci campagne bi weesu présidentielle. campagne bii weesu. waaw dafa am ñu jóg. nga xam leen bu baax ñu dugg fépp di dénigrer Ousmane Sonko naan intégriste la. dafa bëgg a xeex yeneen diine yi fi nekk. islamiste la. islamiste la lu nekk ñu dugg te ñooñu du Macky Sall ñu daan woowee Ousmane Sonko ay doomu ndey. ñoo ko doon def. ñu koy xeex. c'est grave campagne dawal oto dem di seeti ay kilifa. di ñëw di dugg. mooy problème mu école yii dal nag ci kaw population bi ne kii nag ci ñi nekk ci kanamu population bi la bokk lan mooy ci seen réaction ci assemblée ñii bañ ku muuru ñëw ci école bi ñoom ñi ngi teg seen croix di dem fu ne lu tax bañu ñu lool waaye ñépp noppi ci ba ci assemblée ne mënul am wala warula am bokk war ngeen cee wax nag ne seen responsabilité la man raa minkum munkaran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis lu warula am wax ci ba mu dañ soo ko mënul wut ca wàll ba mu dañ soo ko mënul jonkonu ko di ñaan yàlla ba mu dañ. professeur nag di daaneel nii dama wax léegi suñu modèle tey am na loo xam ne dootuñu ko mën a nangu ci réew mu mel ni Sénégal gis nga boo demee ci tubaab yi loo wax ñu ne la ñun notre modèle notre style de vie ndax ñoom dañoo am seen modèle assumé ko seen modèle lañ jàpp ni moom la ñuy saytu doonte ñun ànduñoo seen modèle ñoom waaye seen dëkk ñoo ko moom ñu jàpp ni seen modèle la ñuy saytu ba tey xale bu jigéen bu jël fulaar teg ci boppam ne day dem jàngi ci école de France ñu ne ko loolu ci école suñ ko defee seen réew naqaru nañ ko waaye am nañu sañ-sañ bi ci ñoo xam ne dañoo woote démocratie ak liberté ak tolérance loolu du tolérance
ci noonu rek nañu mën a tëru nangu fii Sénégal ak école bu mu munti doon jàpp ni nit du dugg ci école bi du fi jàngee parce que am na fulaar bu mu teg ci bopp. suñu responsabilité la xale yépp dañuy yemale ki teg fulaar ak ki tegul fulaar gënalantewuñu parce que kii teg na fulaar wala tegu c'est un choix waaye ñoom ñëpp dañu war a jox les mêmes chances tey boo xoolee récipiendaire concours général yi defe naa ñuy teg fulaar ñoo ci foofu kon système tolérance bi ñu am ci réew mi kenn ku ne mën a def ses choix et ses options tolérer ñeneen ñi seen choix et seen options te ñu mën a ànd ci jàmm loolu moo fi réew bu soobee yàlla. dañoo am suñu modèle lu ñuy tubaab ay nit ñu ñuul lañu ay nitu gëm-gëm lañu société tolérance lañu am te loolu moo fi réew bu soobee yàlla. merci. yenn saa yi nag nit dàkk ginaar waxaale soxlaam. mais li daloon Mamadou Dia du ñu nangu muy dal Ousmane Sonko. incha allah te ña fi nekkoon sa jamono jooju ñoo fi nekk ba léegi. ñee dañoo yoroon der bu weex ñi yor der bu ñuul. wallaay waaye ñi ne lay doon xalaatee moom la ñii di xalaatee. Mamadou Dia dañ ko tooñ jaay ko doole. tëj ko 12 ans de prison. toroxal ko. kumba ca kaso 8 ans mu def 8 ans ci prison bi am début glaucome médecin Senghor bind ko ni ko Mamadou Dia il souffre en prison mu ne ko prison ba mu nekk dafa am kilim te du dëgg. te dara waralu ko lu dul sàmm ay intérêt crypto personnel yu France. Mamadou Dia bi ñu ko jàppee le lendemain chambre de commerce bu France patronat français bi fa la ñu dajee di feetu. waaw. c'est vrai. bi ñu jàppee Mamadou Dia jàpp ko mënate Mamadou Dia yóbbu ko prison patronat français ci boppam chambre de commerce ñoom ñoo fi nekkoon. ci suba ga dañoo organiser fête di feetu ñun leen lu ngeen di feetu ñu ni Mamadou Dia bi ñu jàpp. ambassade bu France à l'époque ñoo jox ndigal général Alfred Diallo ni ngi dem leen ngeen jàppale Senghor ndax xam nañ ni ñoom seen intérêt crypto personnel dañ ko menacé ñoom waa France. ñu jàpp Mamadou Dia tooñ ko tëj ko prison parce que Mamadou Dia lam doon incarné moom la Seydina Ousmane Sonko di incarné actuellement nii. mooy réew mii du seen réew sunu réew la. vraiment. xadd fakka kabla xadd bassa fadla fa durru walla wana foo jaay xam leen loolu day gis nga fi mbir yi toll nii laa wax nii maanaam ñoom nanu ko xamee noonu su ma xam ñoom ni ñëpp a tax may wax jëng yi moom dagg nañ ko dagg na c'est fini waaw la suñu tubaab waxoon xadd fakka kabla ndax xadd bassa fadla dañu bëgg a dem ci émergence fa durru walla lor moom wan nañu ginnaaw ci ñi fi newoon an na fa mu jaay le projet est là oui amul leneen mais ñun dañu mën a saa daanu na éternel di recommencer rek vraiment xel mënu ko nangu sax non mënul nekk c'est pas possible c'est impossible c'est impossible xoolal moom gis nga moo tax Seydina Ousmane daf may jox Mamadou Dia xoolal Mamadou Dia France ci boppam nga nekk ci réew mi déglu la li waa France defoon Mamadou Dia dafay dem di jàngale Saint-Louis ñu yóbbu ko Saint-Louis mu fay jàngale moom ñoom Abdoulaye Sadji benn bindkat di ñëw ci école bi sa réew mi nga nekk nga ñëw ci école bi di jàngale tubaab bi ñi la sa yëre olof yi ngay sol bu ko fi solati maanaam fekk la sa réew ngay jàngale sa réew ñu ne la yëre olof yi ngay sol bu ko fi solati xaftaan bu ngi solati xaftaan xam nga nu Mamadou Dia def ak am fulla tam fit dafa ànd ak ñoom Abdoulaye Sadji dem Ndar ca pont ba Ndar bi noonu xam nga bonnet yi ñu doon sol nga xam ne mooy bonnet yi ñuy tubaab bi da leen jox ñu jël bonnet yi sànni ko ci dex gi dañoo am fit ñooñu. waaw wala ni fii suñu réew la nanga ñu mën a fekk see suñu réew vraiment dañu exiger lu ñu ni léegi ñun lu yëre olof yi buñ ko sol ci école bi ngi jaajëfal muy jaajëfal nguuru Sénégal nguuru Sénégal bu ma waxee nguuru Sénégal nag ne su mu waxee nguuru Sénégal Sénégal yëpp laa wax alhamdulilah ne Sénégal yëpp la wax ndax sénégalais yi ñoo leen fa teg ki nga xam ne mooy élimaanu jawrin yi mooy premier ministre keroog dafa wax joo xam ne keroog de wax na wax joo xam ne wax ju am solo la ne alhamdulilah wax ju am solo dafa toog grand théâtre seede ne réew mi di Sénégal muy Sénégal dootuñu nangu
xale bu muuru xale bu muuru na dafay jàngi ne day jàngi ci école nasaraan ñu koy tere na dindi kaalaam na dindi kaalaam wala musóoram na dindi musóoram lii lu mag la ne lii lu mag la waaw ndax ñi leen fi jiitu ndax day ñi leen fi jiitu dañ ko seetaanoon ne seetaanoon nañ loola xale bu jigéen bi bu bu muuroo am na sañ-sañ jàng école bi jàngi école bi amul sañ-sañ jàng fële ndax amul sañ-sañ jàng fële ki fi nekk nag dafa ne jeex na xale bu jigéen bi tey bu muuroo ak ku muuruwul dara doxatul seen diggante ki muuruwul fi muy dem ki muuru it fa lay dem ki muuruwul fi muy jàngee ki muuru it fa lay jàngee école bu ko bañ ñu tëj la lii nag lii nag courage la ñu ngi sant moo tax ma naan ñu ngi sant gouvernement bu Sénégal ci taxawaay gi ñu am bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci wàllu diine rawatina ci jigéen ñi muuru ñi nga xam ne ñooy muuru ñun ay doomu daara lañ l'islam rek moo ñu ñor kon képp ku taxaw képp koo xam ne taxaw nga défendre cause l'islam li nga xam ne day yàqu l'islam wala mu di ko wàññi nga wone ko tudd ko ne dootul amati yal na yàlla fay borom yal na yàlla fay kookale yaa rabbi yal na yàlla dimbale borom yal na wéy ak mbugelu diina boobu mu am yal na wéy ci moom yaa rabbi ba faw yaa rabbi ba lépp loo xam ne awoon ñu am courage dindi lépp ba mu set ndax l'islam day l'islam mooy diine bu gën ci réew mi dëkk laïc la laïcité la ñuy dund dëkk laïc la mooy kenn ku nekk am nga sañ-sañ dund sa diine num la neexee te kenn du la sonal te tubaab yi seen diine samedi bi passé lañ ci ci ubbite bi ci ubbite bi dafa am kenn koo xam ne dafa def boppam comme Seydina Isa motul juróomi minute sax waaye chrétien mu àddina gi yëpp àddina bi yëpp génn nañ naqarlu ko ñun bés bu nekk ñu ngi seetaan ñu ngi xotti orma l'islam di caricature yonent bi comme ci foo la ko def ñoom ñëpp ñu génn dal ci kawam kon ñi fi ne bu ñu taxawee ci taxawaayu dimbale l'islam seen kër yi am ay daara seen doom yi di jàng alquran. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen mbokk Sénégal ñoo ngi nuyu ñëpp. sunu kàddu yi ñuy yëkkati nag kii wax ak yéen mooy imam Cheikh Mouhamadou Bamba Sall, petit-fils de Mamadou Bamba Sall Saloum, nekk koo xam ne it premier membre fondateur de Ligue des imams et des oulémas du Sénégal, may premier membre fondateur bu ko taxawal àdd ceeg ñoom imam Da Ndiaye ñun ñëpp ñu taxawal ko may mais premier membre fondateur ñu taxawal congrès bi ma nekk président Ligue des imams et des oulémas ma def ci quelque temps année et quelque moom itam dama bàyyi démissionné ndax yitte yoo xam ne mi ngi ci man. li tax ma rappelé lii nag Sénégal mooy doomu sëriñ la mais institution lépp lu yëngu ci diine ci Sénégal naka jekk sama loxo ngi ci. réew mi nag dafa am nu baaxoo ñuy dëkk ci ñun jullit yi am dëkkandoo bu rafet ak ñi dul jullit ci biir réew mi muy suñu mbokk chrétien yi. loolu itam ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla def loola wéy ndax loola ñun ñëpp moom la ñuy ñaan dëkk ci jàmm ànd ci jàmm. dégg naa l'abbé André Ndiaye li mu bind wax ko. li may njëkk a métti lu ci wax ji mooy ku yaradeku la, ku xamadi la, ku yiwadi la. ndax kii muy waxal mooy premier ministre Sénégal bu dee xale it nekkatul xale. ndax ndombo tànk bi mu yilif ci Sénégal. kon buy wax ak moom di wax waxi ñàkk a yar kon moom moomu moo yaradeku. xanaa xamoo ne kii ngay waxal tous les institutions de Sénégal moom tey moo yore njobboxtal la ndax moo yilif réew mi. kon boo jàngalee yar da ngay yaru yow labbi boobu ba noppi. beneen bi ci topp mooy ñun xam nañu tëkku yi nga tëkku ndax da nga wax ne premier ministre bi daf leen tëkku déedéet tëkkuwu leen yow yaa ko tëkku. xam nañu nag histoire bul ñu jàngal histoire grec
ñoo la gën a xam la ca xew bul ñu jàngal histoire Rome ñoo la gën a xam la ca xew waaye dañ leen di xamal ne diine l'islam moo jiitu chrétien fii ñu sommes 97% musulmans kon majoritairement démocratiquement ci wàllu yoon ñun la yàlla def na ñoo ëpp kàddu ci réew mi xëy na nag réew mi am na fu mu jaar tubaab yi jaarale ko fi indi fi Senghor mu indi ñu laïc bañuñu ko itam laïc bi ndax may nañu ñu ngi dund ci jàmm di déggoo seen puissance ci àdduna bi nekk 2 milliards lobby yi ci àdduna bi yëpp ngeen seere ko di teg di dicter di doxal nu ngeen bëgg a doxalee xam nañu puissance boobu na mu toll waaye nag umpale nga ne àdduna bi dafa soppeeku umpale nga ne réew mi dafa soppeeku umpale nga ne amatul benn puissance bu mën a jaay puissance am ci àdduna ñu ragal ko nous sommes indépendants lii ngay wax yëpp tubaab yi ñoo ne ci sa gannaaw seen gannaaw France tubaab yi ñoo ne ci seen gannaaw pour xool nu ñu yëngalee réew mi ak gouvernement bi bëgg koo jaarale ci yéen ndax déclaration bi président Ousmane Sonko jot def man maa ko ci njëkk a félicité ouvertement am na nag lu ñu daloon ci président Wade ne la wóor ne dootuñu dal ñun jullit yi duñ ko nangu duñ ko seetaan bu ko Ousmane Sonko ak Diomaye bëggoon sax man dina nekk première ki taxaw woote képp kuy imam bala doomu soxna ñu nekk en face ak képp ku bëgg a gàllankoor loolu lan moo ñu daloon ci président Wade mooy président Wade bi muy defaraat constitution bi dafa dindi baatu laïc ci biir constitution bi ngeen organisé wu comme ni ngeen ko tàmmee di def ci ay lobby ànd ak lobby yeeg droit de l'homme yi parce que ñoo ñëpp seeni lobby lañ ngeen taxaw sëpp Ablaye Wade mu ragal deltu gannaaw delloo si moowu laïc bi jullit yi tëdd nelaw imaam yi tëdd nelaw sëriñ si tëdd nelaw boobu jàll na du jàll bi yoon na xam nañ li xewoon xëy na erreur nag daboon na jullit yi ba ñu tëdd nelaw ngeen def pression ànd ak lobby yeeg droit de l'homme yeeg occidentaux yi def pression lay Wade dellu gannaaw mais bii du ñu demee duñ ko nangu France Italie États-Unis dans les pays yi gën a démocratique ci àdduna seen culture la ñuy tëggee seeni loi te kuy dund ci réew ma ci seeni loi ngay dund France culture chrétianisme la yor ci culture chrétianisme ci la tëggee ay luwaam ci lay defee ay luwaam ci la tabaxee constitution moo tax mu yegg ci képp koo xam ne kii France dem na ba jullit mënatu faa julli ci balcon parce que boo jullee ci balcon benn franciscain la daf lay signaler ñu ne terroriste nga loi bi daf koy tere jullit du julli ci mbedd jullit du sol mbaxana jullit du muuru nii ci école nii ci établissement yi lu tax parce que seen culture chrétianisme lañ taxawalee seen république respecté nañ ko jullit ya fa nekk ña ngi koy respecté c'est normal loolu ànd nañ ci ak yéen ñoom ñoo moom seen réew lu leen ko may seen majorité ñu nit fii ñoo fi majorité 97% musulman lañ kon nag loi yi nga xam ne li wax du Ousmane Sonko moo teg ay loi mais majorité jullit yi 97% moo mënatul nangu benn minorité taxawal fi ay école yi muy teg loi wu école mënul supérieur loi wu majorité réew mi monsieur Labbe Ndiaye nga déglu ma seen loi wu école seen loi wu intérieur u école règlement intérieur u école mënul nekk ci kaw supériorité 97% seen bëgg-bëgg mënta ne seen loi seen règlement école intérieur école mënul supérieur u 97% musulman mënul nekk ci kaw constitution bi nga xam ne dañ ne kenn ku ne libre nga utiliser loo bëgg a sol utiliser loo bëgg a mel ak loo bëgg a sol ak noo bëgg a jànge ak loo bëgg a jàng ak sa diine boo bëgg a jàng seen règlement intérieur école mënu ko léegi nag bu ngeen yeggee ci bëgg a résister loolu kon école bu ko résister ñoo la wax ne du fi ubbi parce que jullit yi dinañ nekk en face ak yéen te duñ ci bañ dara bi yoon histoire yi ñuy rappelé Isa ñoo la gën a jàng lépp man mii di wax ak yow jàng naa Bible jàng naa Injil jàng naa Tawraat jàng naa Alxuraan jàng naa histoire chrétianisme jàng naa histoire mbooleem religion yi daggee ci chrétianisme jàng naa ko lan mooy histoire romain
religion romaine kii église romaine lan mooy histoire église anglicane lan mooy histoire protestant lan mooy histoire église orthodoxe lan mooy histoire copte yi lan mooy histoire Moyen-Orient jàng naa tout ñoom ñëpp seen différence ak problème yi ñu am ak seeni histoire jàng naa tout donc du loolu yi nga ñuy jàngal réalité bi am ci réew mi la ñuy wax buñ demee ci histoire nag ñu seq ak yow nga xam ne xam nañu histoire le passé mais defal sa xel ne àdduna bi dafa soppeeku mënatuñu accepter yéen ngeen am seen règlement intérieur école bëgg ko imposer ci kaw constitution bi bëgg ko imposer ci kaw majorité 97% sénégalais des musulmans maa ngi wax association des imams yi tout et de tous les oulémas et mboolem sëriñ si ak mboolem ñi nga xam ne gëm yàlla mi ngi ci seen xol alquran mi ngi ci seen xol l'islam mi ngi ci seen xol nañu bàyyi xel ne mbir mi buñ ko bàyyee mu jàll kon ñun ñoo njëkk a war yàlla ñoo njëkk a war yonent bi ñoo njëkk a alquran ñoo njëkk a war suñu diine lii la amoon lu may wax ne président Ousmane Sonko kàddu googu nga wax dëgër ci ànd ak président Diomaye majorité Sénégal dinañ ne ci seen gannaaw parce que li ngeen wax mooy dëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam nga sunum réew. li fi nekk léeg-léeg day naqare wax. mooy kii dafa am ab école am di ca jàngale diineem. di ca yarub diineem. nga ne ko dama bëgg sama doom ci sa école bi nga jàngal ko te doo ko yar sa yarub diine bii te doo ko empêché ci diineem ji loolu yombut. nit kenn da ko wax yaral ma te bu mu la niru. bu ñu waxante dëgg dong nit kenn du ko wax yaral ma mais nag bu mu la niru ci ngay wax yaral ma dag naan ko yaral ma ndax sa jikkoo ma doy dama bëgg sama doom ji niru la kon ki jël doomam yët ko ak nit ñi ne ko sa muuraay bii day dañ aw bien sûr parce que loolu mooy seen règlement intérieur loolu lañ wax ni léegi nag ñun kay noo war a seet ñun wax léegi ñun ki ñu jàngaloo suñu doom yi kan la ak luñ ci bëgg lan lañ bëgg loolu rek lay tekki wax léegi constitution day tax léegi nga ñu fab xale ne ko fu la neex demal fu la neex dugal est-ce que suñu daar yi bu amoon ku jóge foofa ñëw fa mel nañ mel ñoom bu ñëwee ndax suñu daar yi dinañ ko jël nan góorgóorlu ba am école yu baax yu dëgër yoo xam ne suñu doom dinañ ci mën a jàngal yar leen yarub diine te it loolu gone yuy du muuru loolu la diine santaane l'islam du laaj benn xale bu jigéen lu tax jàngi woo école sàngam du laaj benn parent lu tax dugaloon sa doom école sàngam xam nga lu leen di laaj lu tax sa doom ji muuru wutoon te alxuraan wax ko lu tax sa doom ji muuru wutoon te sunna si yonent bi jàngale ko loolu la ñuy laaj nit waaye kenn du ko laaj sa doom ji lu tax jàngu du barab sàngam man jàngalekat la sama métier mooy jàngale école ya ma jaar xam nañ ne sama métier mooy jàngale école day am règlement intérieur waaw règlement intérieur mooy lii lañ bëgg dañ ko jox parents yi ne leen liir leen ko ku jublu ca loola yu indi sa doom ku ci nag d'accord nga yóbbu sa doom feneen lu rek la am règlement intérieur école kuy dem école da nga cay jaar da nga cay dox boo ko teggee dañ lay teggi daan règlement intérieur loolu lay jariñ di ci école yeex na xeex lislaam xëy na leneen la nit ki saa boo ko teree dund diineem loolu dañ ko tuddee xeex lislaam saa boo ko teree dund diineem léegi nag ndax toll na foofu wala déet ndax léegi nii la wala déet moom daal nañ delluwaat ci ne école day am règlement intérieur bi ci la élèves yi di dox ci la jàngalekat di dox ci la direction bi di dox léegi nag kuñ jox règlement intérieur daa école bu la doyee boo ci yóbbu sa doom bu la ci lee dalee nga xam ne lii moo la ci dal rek yàlla nañ am ay école yoo xam ne day nekk école yooyu danañ jàng sunu diini waaye danañ jàng liñ bëgg a jàng ndax programme national moom ñun ñëpp a ko bokk programme éducation nationale réew mi yëpp a ko bokk ginnaaw réew mi yëpp a ko bokk nag ku ci nekk mën ngaa fexe ba kon ba am école boo xam ne bu dëgër lay doon jàngal nit ki li mu bëgg a xam ci wàllu programme national waaye yar ko yarub diine loolu ku ne war na koo mën